suñu mbokki jullit yi ñuy seetaan ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ci ndigalal Serigne Souleymane Mbaye di xalifa Seexina Daouda Mbaye nekk fii ci Louga ñoom nag ñoo ànd di leen fàttali bis bu tedd bi ñuy amal at mu jot te ren ñu jàpp ko nag samedi yemoo ak le 19 février 2022 ci Thiamène Maymouna bis boobu nag dañ cee toog ak Serigne Babacar Mbaye ñu jox ko rek mu yëkkati kàddoom woo jullit yi nga xam ne at mu jot ñoo daan ànd ak Serigne bi ak njaboot gi ak taalibe yi fekk si ko fële ci Thiamène Maymouna Serigne Babacar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit ñi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ci turu sëriñ bi di leen woo ci woote islam bi nga xam ne bi Baye Souleymane Mbaye moo koy woote ca léegi itam dana leen faax sabab bi ak fi mu ko teg ak ni ñu ko bëgg a doxale ci sunna ndax dañ koy teg ci kàddu suñu borom subhanahu wa taala bi muy wax ne bismillahi rahmaani rahim rabbi xfir lii qul rabbi xfir lii wali walidayya wali man daxala baytiya muminan walil muminina wal muminat yàlla ñu ngi lay ñaan nga jéggal ma jéggal sunu wayjur ak mboolem koo xam ne kii jullit nga muy bu góor wala jigéen bayti nag buñ ko waxee dana firi ci lislaam jàkka wala képp koo xam ne kii yaa ngi jaamu yàlla te da nga ba dugg nga ci baat boobu kon woote bi sabab bi mooy bis la boo xam ne daf koy def pour ñaanal wayjuram di sëñ Daouda Mbaye sëñ Daouda Mbaye moomu nag bu noppee sunu rakk di sunu lépp xaar sëñ Abi Mbaye dana ci waxtaan ci loolu kon nag Baye Souley mi ngi woo mbooleem kilifa yi diine yi nga xam ne bii ñoom la bokkal nekk ci région bi mboolem fu kilifa ak diine ñi ngi leen di woo ci bis boobu waaye ñi ngi woo itam mboole te jamaat islamique mboolem association islamique yi nga xam ne yii ñoo nekk fii ci région bi ak ci Louga mi ngi leen ci woo waaye itam loolu weesoo itam mi ngi woo mboolem koo xam ne kii yaa fi nekkal gouvernement bi la ko commencé ci gouverneur préfet sous-préfet ak maire bi nga xam ne bii moo nekk kokk maire kokk bi ak maire Thiamène bi nga xam ne bii moom mooy dalal ay ganam kon sëñ bi mu ngi woo mbooleem jullit ñi ñaan googu itam nag dana am ci teewaayu xalifab kër maam Cheikh Mbaye wala xalifab Alu Bakrin nag buñ ko waxee mooy képp koo xam ne ki yaa ngi askanoo ci maam Babacar Kolo rek yaa ngi ci biir li maam Cheikh wax ne inna banu bakrinil maarufu majdahumo di la aduna al ilmu summa al mansabul alim Ali Bakrin boobu nag ka fa nekk xalifa di njabootu maam Cheikh di ñooy Serigne Sayer Mbaye kon dinañ ko woo moom Serigne Sayer Mbaye wala képp koo xam ne kii teewal nga fa Serigne Sayer Mbaye ci bis bu tedd boobu li mooy baat bi nga xam ne daal oote bi nga xam ne sëñ bi moom la woo mboolem jullit ñi ci région bi kon wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. jërëjëf Serigne Babacar Mbaye noonu sax la ñuy joxe suñu kàddu Serigne Habib Mbaye moom it ci appel boobu nga xam ni at mu jot rek Serigne bi day joxe ndigal ñu ànd ko ak jullit yi ak taalibe yi waaye ànd ko ak waa réew mi yëpp muy bisub diine bisu lislaam bisub Seexina Daouda waaye di bisu alquranul karim sëñ Habib ñu bàyyi la nga def appel ci bis boobu di am le 19 février 2022 ca Thiamène Maymouna. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw buñ sante yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ñi ngi gërëm sunu waajur yi di leen ziar te dale ko ci sunu kilifa sunu waajur Serigne Souleymane Mbaye wala Baye Souley mi nga xamante bi ne moo fi xalifa maam Daouda bu loolu wéy itam ñi ngi ziar Serigne Sayer Mbaye mi nga xamante bi ne mooy xalifa maam Cheikh Mbaye ak rawatina njabootuk Serigne Babacar gi nga xamante bi ne Serigne Daouda moo nekk ca bopp ba bu loolu wéy itam ñi ngi leen di yëgal gàmm goo xamante bi ne gàmmu Maymouna Thiamène la te Baye Souley di kilifa gi di xalifa maam Daouda ma baamu ko Baye Souley nag xam naa nuñ ko xamadoo ñun ñëpp yàlla na ko fi sa borom yàggal te liggéey bi muy bëggee liggéeyal ay waajuram sa borom àggale ko moom wax dëgg yàlla wan nañu yoon di sunu royuwaay du sunu kilifa moom mën nañoo wax ne Baye Faalu kër maam Daouda la ndax li ko commencé ci sëñ Babacar bay Baye Modou bay Baye Mbacke daanaka ci seeni ndigal ci seeni waaw rek ci la tënku woon li ñuy wax nag ci gàttal ñu xamandoo ko ñun ñëpp maam Daouda mii dafa doon liggéeyal maam Cheikh
di ko tarbiya ñu bokk lépp bokk waajur wu góor bokk waajur wu jigéen mu di ko guddeel di ko bëccëgal ba loolu itam ci la tarbiya taalibe yi ci la yar njaboot gi ci liggéey ak jaamu yàlla liggéey boobu yi nag ak jaamu yàlla moom lu metti woon la lu jafe woon la lu xatoon la lu bari woon ay jafe-jafe la waaye sa borom am na ci liggéey boo xamante ni boo koy liggéeyal yàlla ak yonent bi di ko liggéeyal ci góori yàlla yi daf lay téeñal boppam yanal la ko nga yanu ko mu woyafal la yan bi loolu itam ci la lay mën a maye loo xamante bi ne dana la fay goo xamante bi ne fay gi itam amul kenn koo xamante bi ne ku ko mën a natt wala ku ko mën a lim wala fu muy mën a àgg fi mu koy waxee rek wa jaxal naa minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaro wa kaanoo bi ayatina yuqinoon kon boog ni ko alquran waxe noo nii la meloon ci wetu wala ci keppaaru maam Cheikh Mbaye kon nag looloo tax sa borom fay ko fay gii moo tax mu sañc caameen Maymuna ci liggéey ak jaamu yàlla comme niñ ko xamandoo ñun ñëpp Maymuna nag ñu ngi ko sos ci 1926 ci mois de mars gàmmu gi itam ñu ngi ko njëkk a sos ci itam 1953 Serigne Babacar Mbaye itam njëkk ko taxawu ci njabootuk Serigne Maam Daawda ba tax na kon lii daal ci gàttal moom Maam Daawda daal moom liggéeyal moom li mu amoon lépp da koo jaay amutoon dara gisutoon dara moo tax sa borom fayee ko fay goo xamante bi ne comme inamaa yuwaffa saabirun ajruhum bi xayri xisaab fay gim ko fay nag maanaam loolu itam amutub dayo amul fu mu yem ba tax na kon moom daal ñu ngi ciy woo ñëpp ñu ngi ciy woo taalibe yëpp ñu ngi ciy woo soppi yëpp ñu ngi ciy woo am di jàmm yëpp tey ñaan itam bis bi mooy le 19 samedi le 19 février 2022 kon daal ñi ngi ñaan sa borom ñu àgg ci ak jàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci darajey maam Daawda ak ci darajey sunu kilifa gi mooy Baye Souley wala Serigne Souleymane Mbaye nga xam ne ñun ndigalam rek la ñuy déglu ñun amuñu dara guddi ak bëccëg lum ñu joxoñ rek fa lañ jëm waaw loolu daal laa ne woon ñu sànne ko ci kàddu bàyyi wuñ kenn nag bis bii nag ñun sun bis bii moom lañ am ku ñuy lebal ñu ci ku ñuy fay itam fay ñu ci waaw moom lañ am kon boog ñun moom dañ koo fonk bu baax a baax a baax waaw dañ koo kaweel bu baax a baax waaw lii daal lañ la woon nañ ko jotale ci kàddu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Habib Mbaye comme ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu lañ koy defee waaye appel bi it xam nga ginnaaw ndigalal sëriñ Saer Mbaye ñu ngi ci woo jullit yi na ci biir Louga yëpp bala ñuy ñëw ci woote boobu nag sëriñ Sidi moom la ñuy jox mu yëkkati kàddoom ci appel bi nga xam ne dañ koo teg rek ci ndigalal sëriñ Souleymane Mbaye ci fàttali jullit yi bis boobu muy amal di ñaanal Seexina Daawuda waaye mu teg ko ci alquranu karim sëriñ Sidi bisimilah. barakaatu ngi leen nuyu di leen siyaare ci turu Sëriñ Souleymane Mbaye di leen woo ci bis bu rëy bu màgg bii nga xamante ne Sëriñ Babacar Mbaye taawu maam Daawda moo ko doon woote jàmbaar lislaam ja ba jóge fi Baye Modou Mbaye Sëriñ Modou Mbaye ak Sëriñ Mbàkke Mbaye di ko woote Baye Modou Mbaye mu baax ma ànd ak Baye Mbàkke Mbaye borom xam-xam bu rafet ba ñu di ko woote bu bàyyi koo fi sunu kilifa gi nekk fi di ko woote muy Sëriñ Souleymane Mbaye di kilifa gu woyof gu laa biir gu yéwén ñu ngi ñaan yàlla bàyyi ko yàggal ko te wéral ko mu yàgg ñoo jiite gannaaw loolu nag ñu ngi ci woo mbokk julli yëpp ak mbokk taalibe bi fu waaye mën a nekk ñu ngi la ciy woo ndax bis bu rëy la boo xam ne bi képp ku ci ñëw soxla boo fi indi yàlla dana ko saafara yitte boo fa indi yàlla dana ko saafara ñu ngi ciy woo mbokk julli yëpp mbokk taalibe bi yëpp di ci jiital ci siyaare bi nag sëñ Saer Mbaye muy xalifa maam Cheikh Mbaye
ñu ngi ko ci woo di ci woo njabootu maam Cheikh Mbaye gépp ak bokk taalibe yëpp. li ci amoon solo ñu muy jiitu wax nañ ko ñu ngi sant mbokk yëpp di ñaan yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam ñu tàmbale ko bisimilah rahmaani àggale ko alhamdulilah rabbil alamin. Serigne Sidi waaye bis bi nag dañ ko ànd ak sunu wayjur wi nga xam ne ni ginnaaw Serigne Souleymane Mbaye rek bëtam ak tànkamam lépp mi ngi ko teg ci bëgg-bëgg sang bi waaye muy ànd ak soxna yi nga xam ne at mu jot muy ci wàllu liggéey bi ci wàllu gan yi ci wàllu xéwal yi ñoom ñëpp ñoo koy taxawee te léppam nag moom mooy Thiamène Maymuna waaye léppam mooy Serigne Souleymane Mbaye ibn Cheikhina Daouda muy sunu yaay soxna Thiaw moom la ñuy jox rek mu yëkkati kàddoom woo ñi nga xam ne heure bu masaan jóg rek wala mu xalaat Thiamène Maymuna su gëstoo gis leen ci ginnaaw muy njaboot gi taalibe yi ak soppe yi ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi yëpp sunu yaay soxna bisimilah. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu leen di nuyu mbokki jullit yi leen siyaar di leen balu àq di leen baal àq ci ñaan suñu borom may nu wérle siyaar Baay Souleymane Mbaye mi xalifa kër maam Daouda di siyaar sëñ Sayer Mbaye xalifa kër maam Cheikh ñu leen di siyaar lu bari te leen nuyu tey ñaan suñu borom guddal seenu fan te yàggal leen fi lool nag te ànd ak wér may nuyu suñu mbokki dëkkandoo yi di nuyu mbokki taalibe yi di nuyu xarit yi àndandoo yi di nuyu nag sama mbokki jigéen ñi te di leen balu àq di leen baal àq te di leen yëgal bis bii nga xamante ne amul lu dul moom nu ngi leen ciy woo góor ak jigéen mag ak ndaw te di leen sant te di leen gërëm rek tey ñaan nag nu fekk ko at yu bare ndax bis bi kat dafa rëy lool ci ñun amul lu dul moom kon nag noo ngi leen ciy woo boo limu jullit bàyyiwuma kenn ndax ku lim dangay juum kon nag maa ngi leen ciy woo te di leen sant te di leen gërëm te ñaan sunu borom nag yàggal nu fi lool te ànd ak wér barke maam Cheikh salaam. jërëjëf sunu yaay soxna Thiaw xam naa rek ñu jox Serigne Cheikh Mbaye nga xam ne tey moom moo fi toogal Cheikh Ibrahima Mbaye nekk njaboot ci Serigne bi waaye mu toogaat fi nag toogaayu Serigne Souleymane Mbaye mu yëkkati kàddoom ginnaaw bi kilifaam yi defee seen appel ba pare ñu jox Serigne Cheikh Ahmadou Sakhir Mbaye mu woo njaboot gi ak jullit yi ak taalibe yi. taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati mu ne màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna daf ñuy wommat jëmale àjjana bis bii nag sunu kilifa yi woote ko fas yéene ko màggal ci sunna mooy jàng alxuraan jàngi xasayda sant sunu borom ci ay xéewal yu ñuy jox jullit ñi ñu barkeelu ci waaye tamit nag organiser fa journée médicale gratuite boo xam ne day médecin yu fay ñëw ak i dentiste nit ñi fay ñëw indi ay saafara indi ay jàngoro ñu xool leen may leen ay garab ñu dellu kon bis bi li ko tënk loolu dong la mooy jaamu ci suñ borom waaye tamit nag jariñ jullit ñi ci loolu moo waral suñ mag ña ko taxaw woon boobu ba tey ci li ñu mas a taxaw kon sëñ bi di ci woo mbooleem seen jullit ñëpp ñu ñëw ñu àndandoo ci bis bii ngir dundal ko ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp génnul sunna alxuraan lañ fay jàng ay xasida lañ fay jàng berndeel fa mbokk yi dajee ñu digalante ba beneen ñu fekkewaat ko kon sëñ bi nee na daal mi ngi ci woo mbooleem seen jullit ñëpp ak mbooleem seen taalibe yi ni ko ñi ma jiitu waxee nag sëñ Habib ak sëñ Babacar ak sëñ Sidi Gueye ñoom ñëpp kàddu yooyu daal la sëñ bi waxoon nañ leen woo yéen ñëpp fépp fi taalibeem nekk fépp fi jullit nekk nga xam ne bis bi seen bésa ñu ngi leen di ñaan ñu fekke ko te defe ko ni nga xam ne noonu la ko suñu borom bëggee ñu fekk ko ay at yu baree bari di sant ñëpp di gërëm ñëpp sëñ bi nee na nag mi ngi woo mbooleem seen kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom la bokkal njàmbur gii képp diine kilifa diine gu fi nekk rek dañuy bañ a tudd waaye ñi fi nekk ñëpp rek sëñ bi nee na ñëpp mi ngi leen di woo ci bés bi di woo ay mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ahmadoul Kabir bés bi seen bésa ñoom bis bi seen bésa kon mi ngi leen ci woo ñoom ñëpp di ci woo mboolem seen julli ñi ñu fekk ko te tal ko te fekk ko ay at yu baree bari di sant ñëpp Serigne Sayer Mbaye mi nga xam ne moom bés bi ndax mooy xalifa maam Cheikh moom bés bi sëñ Sayer mooy xalifa maam Cheikh kon lépp mooma kon moom ci turam ñi ngi woo mboolem seen jullit ñëpp ak taalibe yëpp rek ñu teew bés bi comme niñ ko daan defee at mu jot wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbay
bis baa ngi noonu muy am nag samedi yemoo ak le 19 février 2022 ca Thiamène Maymouna waaye xam naa du ñàkk rek ñu tudd lenn ci yenn kilifay diine yi nga xam ne at mu jot rek dañ daan yëkkati suñu kàddu jëme ko ci ñoom ginnaaw Serigne Sayar Mbaye moomu ñi ngi fàttaliwaat ñi nga xam ne ñooy njaboot yeeg jullit yi ci ndigalal Serigne Souleymane Mbaye Serigne Mam Mbaye ak njabootug Mam Paate Mbaye gépp ñoom ñoo ànd ak Serigne Aliou Mbaye nekk xalifa Cheikh Ibrahima Mbaye ak njabootu Cheikh Ibrahima Mbaye gépp Serigne Maam Cheikh Mbaye mu Serigne Sam Mbaye Serigne Maam Cheikh Mbaye mu El Hadj Jili Mbaye ak njabootuk El Hadj Jili Mbaye gépp noonu tamit lañu woowe Serigne Maam Cheikh Mbaye mu Serigne Abdou Salam Mbaye di ci fàttaliwaat bisam bi Serigne Magat Mbaye ca Kokki moom it ñu ngi koy fàttali bis bi rawatina nag Serigne Baax na Mbaye di ci woo nag Serigne Makhtar Naarloo nekk ca Kokki waaye duñ fàtt nag Serigne Abdoul Karim Mbacké ca Mbacké Bari xam ne at mu jot dafay daal di joxe ndigal ñu ñëw taxaw bis bi di ci woo nag Serigne Khalil Sarr nekk fële ca Mux ñu ngi koy fàttali bisam boobu waaye nag di ci woo njabootuk Alaaji Njaga Njaay nga xam ne diggante ak Serigne bi diggante boobu diggante bu ñëpp xam la noonu tamit lañ ci woowee njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasul gépp ndax bu ñu tuddee Serigne Mouhamadan Mbacké rek mu yóbbaate njabootuk Serigne Touba gi nekk ci Louga yëpp noonu tamit lañ koy fàttalee Serigne Cheikh Tidiane Sall nga xam ne moom mooy xalifa Serigne Abbas Sall nekk ak moom fii ci Louga di ci woo tamit njabootu Omarien gépp bu ñu tuddee Thierno Bachirou Tall mu da leen di yóbbaale waaye du ñu fàtte tamit srofa yi nga xam ni ñëpp xam nañ diggante sëriñ bi ak njabootu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy shérif yi nga xam ne ñoo nekk ci Louga yëpp sëriñ bi mi ngi leen di fàttaliwaat bisam boobu waaye du ñu fàtte njabootu soxna Assi Malick ndax sëriñ bi njaambur gépp dañoo nekk ay soppeem di ci jiital nag suñu papa Ëmmat Ndiaye Sarr nga xam ne tey moom moo fa toogal njabootu maam Xaaji Malick yëpp noonu tamit lañ tuddee njabootu alaaji Mujub njabootu alaaji Racine ak kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Louga yëpp waaye sëriñ bi it fàttewul taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy daayira yi waaye fàttewul tamit ñi nga xam ne ñooy jàpp organisation bi ku ci nekk rek fa nga daan jàppee sëriñ bi ma ngi lay fàttali nga jàppe waat foofu waaye ci kàddug sunu yaay soxna Cawit soxna yi nga xam ni at mu jot dañuy jóge Louga ñiy jóge Ndakaaru ñiy jóge Touba ñiy jóge Màkka Mbay fu nekk ni jóge fa mi ngi leen di fàttaliwaat seen bis bopp boobu nga xam si ni lépp luñ ci am rek yàlla na ko suñu boroom teg ci loxol Cheikhna Daouda mu jox leen ko programme bi it ni ko sëriñ bi bëggee mooy bu ñu yeewoo suba rek ñu jàng alquranu karim ñaan jàmm ci réew mi ñaanal ko kilifa diine yi waaye ñaanal ko Cheikhna Daouda Mbaye waaye nag programme bi nii nga xam ni noonu la ko sëriñ bi bëggee mooy ñu jiital alquranu karim ji waaye ñu teg ko ci yar ak teggin ak taalibe te xam ni kat ki ñuy wooteel moom léppam daf ko tegoon ci yar ak topp magam ju tedd ja buñ jàngee alquran ba noppi nag ñu tëj xatnu bi ñaan jàmm ci réew mi ñaana ko kilifa diine ak kilifa aari waaye ñaana ko nag suufas may mën a buñ demee ba yor dinañ def ziar saafonte mbokk yi fu waay mën a jóge rek gisanteeg say wëllëre ñu bokk waxtaan ba ñaari waxtu jot ñu taxawal julli tisbaar daal di waajal li nga xam si moom mooy xewlu bu ñu xewloo ba noppi nag comme ni ko sëriñ bi waxee muy sëriñ Cheikh bu kenn fàtte ni liggéey bi nga xam ni moom la sëriñ bi liggéeyoon dafa feeñaat ci gàmm gi ndax réew mi nag buñ jàppee ci njàng meeg wér-gi-yaram gi rek réew mi dana dox ñu jàpp nag ni war nañoo am ay consultation gratuite yoo xam ne dana am foofu moo xam muy ci wàllu dentiste bi ak lépp loo xam ne sa yaram da nga ko yëg rek sëriñ bi may nañu opportunité pour indi fa ay médecins yoo xam ne danañu seet saytuñu bu laajee ay garab it ñu jox leen ko ñu delluwaat ci seen i kër buñ demee nag ba julli tisbaar xewlu noppalu ab diir 16h ñu waajal li nga xam si ni mooy jataay boobu nga xam ne at mu jot rek dañ koy taxawee muy cérémonie bi muy bis boo xam ne nag bisu Serigne Daouda Mbaye la waaye suñu yaay soxna Thiaw it nag dafa lott ci fàttaliwaat jigéen ñi ndax moom saa yu ne soxna yi nga xam ne ñoo jiite Thiamène Maymouna bu jugee fii dana fekk leen war lépp ñu def ko waaye ñuy jóge Louga bu leen woowee daanaka alxames la ñuy commencé kon moom it mi ngi leen di fàttaliwaat di leen soññaat waaye di leen fàttaliwaat nekk yëg-yëg bi ngeen am ci bis bi yëg na ko lool ci xolam di ñaan jullit yi fu waay mën a nekk moo xam Europe Asie Afrique ñu ngi lay fàttali bis boobu njaboot geeg jullit yeeg taalibe yi sëriñ bi nee na lott na ci woo leen waaye képp koo xam ne gis nga image bi rek wala nga dégg appel bi ci rajo bi mooy sa invitation muy yem nag samedi le 19 février 2022 ca Thiamène Maymouna wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu